yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diini.
la
ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah doole ak ngërëm ak ilaha yigna doole ak ngërëm ak ilaha yigna dimbalo yermande doole bi faal ak bi defa la yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine